del tew ñak ci tewul man damay tew yow da ngay tew ñepp dañuy tew bokki assalamu alaykum wa rahmatullah bokki julit yi bokki talibé yi bokki sénégal way ñu faté won diaspora bi ñu ngi fi ci télévision and ko nak ak émission bi nga xamni moy del tew émission bi nak su ngeen ko gissé ñu émission bo xamni dañ ko fassiyene liggéey liggéey bi nak and ko ak pass bobu nak moy li nga xamni moy ñu doxal diiné ada ciossane bawlu dara fi nak ñu fassiyene tok ak ki nga xamni moy président mbay jaxate ben ak ki nga xamni moy serigne mbey bu ngeen ko déggé kokku moy talib cheikhul khadim bi nga xamni lul alcorane ak hadith ak liggéey serigne touba ñoro waye nak ñu and ak ko xamni kenn la ci jigen nak bi nga xamé né l'islam taxaw na sidina mohammed jigen ni ñoo gadda ñoo taxaway rek la xassayu and ko mustafa sidina mohammed top nak li nga xamni moy taxawal ci l'islam motax tay di bi mu wote alcorane ñu and nak ak nga xamni moy soxna fatigué kon duñ def lu tambali li nga xamni moy émission bi fassiyé nak and ko ak poste de santé bi nga xamni moy alcorane way na moy daara serigne mbay assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ñoo ngi niou plateau bi di am bekté lol ci jotaayu tay bi mu jotaayu alquran wante nak dafa am leneen lo xamni dako laytaay lo am solo muy li nga wax legi jigen place am ci diine muy lu yag lol xamna ne seigne bay melna ci ñew ci kanam tuti taxawayu jigen ji ci li nga xamne moñu fi indi tay muy ndey dara muy lo xamne li yakarna ne senegal ci bopam wala afrique wala monde bi sax man nañ ko copier ci ñaarim bis naka tay lool rek la ci duggé buñu dem ba ci biir na wax li tax ma xamne référence la bo xamné bi war nañ ko mëna jéggané ci ñaarim wante nak ñu faté na ñaarim moy këru dara bari na sénégal ko xamné ki boko né fo mokal alcorane mu na ñaarim kon nak lu mel nit bu soso ñaarim dañ nan lu wara nek la déssan jërëjëf serigne mbay taxaté ñu randu ci ki xamné moy serigne mbay gi soppé sédina xam nga jël cheikh khadim ñaarim bay demu ñaarim bay na fraajin bu baaxa ba yow ya dekk mbaxol yow sa mam mo sant ko ki jangal sa xor fatma ah koku yow dina fi del ci kanam serigne mbay gi assalamu alaykum wa rahmatullah bismillah inshallah bi walli ya wazir bi tafsir ya khair inshallah bi tabi amsu bi dun sa shadi wa amsu bi dun ya khum اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وخير خلقنا سلام تسليما بوكي جاكرلو امين ني سيتان تي تلفزيون بي ا دي افير بيزنس نيو يكري سونو كارت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انتك دوم دارا باسي ني نيو تيوال سوبي افغان ندي دارا باي دارا di ndiaré ak diko wax dañ daal yi dama daal yi dara tek ci sidi fadilu émission am solo bi nga xamné dafa del tew am la ci culture am na dara ne culture ko premier culture ndax lo mustaxam mi la koy dugal sa bop wala peñu le demang ni bindu ko ra copier ko da ñu na bu ko xol mo mën ko jang ba demeri su ko sa bop ndar ko bak ba nasi lolu culture la ar la yaay sop xalima bi yaay bu daki yaay bu lim li fey da nga kep ya fi bind kon ñu so bi xajna fi tay bu ko culture siare sunu melay sunu bay ngay taxate jambar lol di dara ñu dara ciabe sama sen andal sa bi afa am ci nga ko bajjan kon sa ci gay gay ne dara ci di dara ko ci la suba la ngon la na ñu tang ñu ben yitte ñu dara
di nuyu mbolem apparato bi yépp nag di nuyu patron bi ko siyaare bi ko ñaan yàlla yokk ko incha allah danañ ci ñëw ci kanam suñu technicien ñu ko nuyu di ko siyaare wala di ci tax bi di géen na wala di dingéew rawatina fépp ko xam ne dafa am nuyu na la. Jërëjëf Serigne Mbaye Gueye, ngeen di gën yow am solo boobu nga xam ni ki may def ni mu ko defee ci kanam tuuti dem xam lan mooy daara waaye dañ xam na mooy di nuyu nag ki nga xam ni moom laa dendal di bàjjal di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal jàmm soxna Fatou Gueye. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ausubillah bisimilah ina wali yallah wa ma tawfiix ila billah asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Naa bu nu sante yàlla sun borom julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare. Xanaa ñu dalal sunu naataango bi nga xam ne ñoo bokk émission bi muy soxna Saka. Soxna Saka ñu ngi koy dalal di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu waa Njaareem, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, diaspora bi bàyyiwuma leen. Maa ngi tudd bu baax nag jamaa si di jégalu bu baax si tardement bi ma tàmbe. Yoon yi moo xawoon a xat rek am yitte yi waroon a dox waaye ñu ngi koy tudd dootul amati. Émission bu bees bi ñu tàmbali di ko defee AVTV ñoo leen ko digoon ñëwaat nañ ñu invité waa daara yi nga xamante ni ay Serigne Daara lañ ay kilifa lañ ñu teewal fi Sénégal gépp ñu fas yéene waxtaan ak ñoom yaatal ñun ñoo leen ko digoon ñëwaat nañ ànd ceeg soxna Mame Fatou Gueye mi nga xamante ni ni moom daara rek ko ñor comme niñ leen ko waxee woon. Jërëjëf Saka kooku sunu naataanga la te kenn la si ñu nit jëm bu àtta takk daal tey ji bu la loon laaj si wàllu santé lu jëm si wàllu état nan nga nu mën a wax si wàllu santé. Wàllu santé xam nga réew balaa mën a développé santé ba dafay développé santé nag dafa am ñaar yoo xam ni daf cee nekk. Maanaam santé dafa wax war a nekk li naan accessible maanaam ku jóg mën caa àgg. Santé réew mu ko développé wu rek dana feeñ ci sa askan ndax nit ci balaa mën a liggéey day wér. Moo tax ci contexte bi ñu nekk lii ñu am fii ba tax ñëw fii tey muy poste de santé bi dafa ñëw résoudre maanaam dafa ñëw faj loo xam ne lii feebar la woon ci Njaareem feebaru Njaareem la woon ci manqué wala lu doy di ci système sanitaire bi. Ñu yàgg ñun politiciens yi fi nekkoon ay adjoint maire ak maire toujours ñu naan Medinatul war na am poste de santé ndax Medinatul ko yaatu. Kon tey bu loolu dee dox ba état amoon ci programme tey nag ñeneen ñëw jóge ci daara ci gis problème boobu gis besoin boobu ñu ñëw fajal ko askan wi parce que tey poste ba du poste daara rek poste askan wi la ndax incha allah ñëpp ñoo fay faja yi te nag dañ ko def ci dënd bu yaatoo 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 boo xam ne bi day ñëw tey moom solutionné problème bi état amoon day ñëw solutionné problème bi commune Diourbel amoon tey jii daara ñëw na solutionné ko. Bon problème mu santé dafay mbir moo xam ne mi ñëpp ci war a jàpp loolu nag tey jii la alxuraan wane waat ñëpp ci war a jàpp jooju ñoom tey wane nañ ne jàpp nañ ci bu ñëpp defoon lii kon tey jii dana gën a yaatu ci réew mi te ku nekk xam ne Sénégal am na problème soxla fajukaay àgg ca maanaam accessibilité ak am-am bi maanaam bu amee ba pare mu jege nit ña tey jii nag loolu la suñu poste de santé bi réglé ci Njaareem. Jërëjëf Serigne Mbaye dégg nañ fi nga waxee wax ji dafa dëppoo ak li nga xam ne moo xew si jamono ndax tolluwaay bi toll na foo xam ne wér bokkuma bu ko amul doo mën a jaamu te ku jaamul yàllaat ci biir wér googu doo mën a liggéey. Soxna Fatou ñu ngi lay nuyu di la laaj ndeyu daara ndeyu daara taxawaayam si daara ndax yow si daara nga juddoo yow defe naa ni sa waajur si daara nga juddoo ndax surtout Cheikh Issa Dieng nga
Serigne Souleymane Gueye kon lan nga ñu mëna wax ci donga dara ak yu waral ndey dara Serigne Fall lañ nga ma luma sawar ci tontu lolu ñi ngi siyaré soxna ci du doga exi tan bokkom mom liggéey bi waye soxna ci xalaat bir mi 2005 le 8 mars dafa xol ne jigéen ñepp jogé ni julit len te le 8 mars bobu jigéen ñi da no am lu wara def ci réew mi soxna ci mom dajalé jigéen ni julit yépp ñu jël seeni fukk ak seeni juroom diko def ci donga yi waye donga nak mom ñet yi dafa koy laaj fu mu toll muy na set motax ñuy dugg ci daara ji foot ndax nit ki bu fekke ne febar bi ci biir kër gi la koy dalé bu sété ci biir kër gi ne yomba fac ci poste de santé bi donga bi na wër waye donga bi na lek soxna si nak dafa dund ci ndiarem at yu bari ci donga ak daara mu xol ne ñewal jappalé ma sabablu nga ñew fek ci ma ca mo gëna wër soxna si tambali ko rawati ni ndiarem kër gu mag fi Serigne Touba mi fukki at ak juroom képp ku fi jub di fi taxaw donga ak daara yaakaar naa loolu Serigne Baye dina ma ci mën a séeré ndax dañ ne lan tanaaloo birra la ngay gën li nga gën a bëgg def ko fi nga gën a bëgg soxna si lan la gën a bëgg ci ak dundam muy lépp luy taxaw donga ak daara waaye nag da koo ànd ak ndeyi daaree njaarim yëpp 2005 le 8 mars boobee ba tey saa bu jugee rek jigéeni jullit yëpp jug nañ ànd ak moom liñ ci gën a neex nag mooy tur yi mooy soppee alxuraanu karim ba ci biir réew mi ba ci bitim réew ñu ngi ñaan ñëpp ñëw ànd ak ñun sopp alxuraan ndax xaritoo gu ne wóor na waaye xaritoog alxuraan moo gën a wóor ca ndeyi daaree njaarim nag dañoo def lu am solo ndax képp koo xam ne dimanche jot na nga dugg ci daara fekk fa Serigne daara ba muy jàngale soxna si dund donga atam yi mu dund lépp buñ ko tàmbalee day gudd ndax man sama maam yaayi Baye Souleye Gueye alxuraan lañ ko jëndee sama yaay bi ko Serigne Fall yu indi njaarem alxuraan la tax mu yenn ko andi ko fi ñuy dund ci daara fas yéene ànd ak daara ak ñooñ daara lépp loo xam ne taxaw na muy alxuraan donga ak daara mooy ñetti état bi rek ñun tusut ci ñetti état bi lañuy dund mooy na donga bi lekk na donga bi set na donga bi faju loolu daal la moo amoon kàddu yu ma ci sànni ak leneen liñ ci bëgg a yokk mooy tàllal na fu jigéeni jullit nekk rek ci kaw biir na nga doon ndey daara rooy ci soxna jaaratu laahi borom porokaan sunu jëwriñ soxna daba mbàkki fàlli la yàlla fi yàgg te wér yàlla fi yàgg te wér nanoo bëgg nag jigéeni jullit yépp ñëw ànd ak ñun mbir mi waa loolu soxna Fatou dina fikkee ci Seka li lay dalaloon dina wax ni jamono dafa toll foo xam ni am na jigéen ñoo xam ne danaan suñu doom dem daara am ñoo xam ne danaan suñu doom day dem daara si jigéen ñi am ñoo xam ne dañuy poñe seen borom kër seeni sëriñ ngir seen doom ba yàlla daara lu tax ñii nungu lu tax ñii bay nga bëgg ko rek si nga gis foofu. Parfakala macha allah ñu ngi leen di fàttali ñu ngi ci émission bu mag bi di ñu koy tuddee DLTV fii ci ABTV waa Ndiarème bu leen ko fàtte yow mi yor looy jaay nekk fii ci Ndiarème boo bëggee mu jar ak feneen foo mën di nekk numéro baa ngi noonu ci suuf ñu affiché leen ko bu ngeen ci wootee di ngeen jot ñi fi ne ñu teewal leen fu ngeen bëgg ñu teewal leen fa ak loolu leen di jaay bu ngeen bëggee ñu publicité leen ko macha allah jàllal leen leen ko ci anam bu mu gën a neexee anam bu mu leen neexee anam bu mu gën a rafetee loolu duma ci du dinaa ci sawar ndax duma ci tay la wax ndax soxna si dafa wax loo xam ne xam naa dama koy delloo laaj boobu ndax dafa wax lu am solo ci alquran soxna dama mbàkke ñu ngi koy ñaanal suñu yaakaar tayee ëllëg ñu koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal képp ku nekk biir Ndiarem di kilifa ñun nga fi nekkal man maa ngi laaj sama tante li nga wax ci daara am na solo lool waaye daara ji da ngeen a am nu ngeen def ba mu sosu waaye dama leen di laaj yéen bi ngeen di sosal daara ji ak jamono jii ngeen toll nii ndax bu leen neexoon ngeen jël seen xaalis def ko ci avec wala ngeen def ko ci mbootaay waaye da ngeen ne ndeyu daara ndeyu daara kenn ku ne mën nga cee gis sa bopp comme émission DLTV ñëpp mën nañ cee teew waaye ndeyu daara ku ne mën nga cee gis sa bopp may laaj ku bëgg a dugg ci daara ji nekk soxna comme yéen bëgg cee liggéey ndax ku liggéey ci daara liggéeyal nga yàlla suñu borom ndax yàlla moo wàcc alquran na jaamu leen ma ñaan leen ma ma may leen kon ku bëgg a dugg ci daara ji nan ngay def ba dugg ci daara ji ah loolu soxna si ba ma ko laajee dama ci sawar ndax dafa am ñoo xam ne danoo ne ci ginnaaw bëgg a xam yan bunt la ñuy jaar ba dugg ci liggéey bi liggéey bi nag yomb na àllar ba fukki dërëm la ñetti weer yi téeméer ak juróom fukk la
boo ñëwee penc bu kër sëñ pencum sëñ Malick Dieng bind ko sëñ Bachirou Dieng la 31 boo ñëwee ñu wax la nan ngay def ba bokk. Boo ñëwee dañ lay wan fi ngay jaar ba bokk kaye nag lan lay jox. Juróom ñaar fukki ndayi daara amagun nan ko yoo xam ne ci njaarem ku ne yor nga kaye. Kaye boobu nag àllar ba fukki dërëm la rek. Nit ñi kon fi mu ne nii man nii su ma ñëwoon rek mën naa bind. Boo ñëwee bind boo bëggee jor kaye ñu jox la kaye. Nga laaj sa waa koñ. Ngeen waa njaarem bu kenn tayal dem leen te daara ja ngeen bind ci daara ju mu mën a doon sax ndax ku nekk la ñuy liggéeyal yàlla. Bu leen soree ngeen jël seen numéro téléphone dinañ leen ko bàyyi ci suuf comme ça ngeen woote te ngeen gën a farlu ci daara yi nag ndax kenn ku nekk bëgg nga sa doom dem daara. Ndax ku xamul daara rek moo naan sama doom du dem daara. Waaye daara nekk na loo xamante ne ni alquran lañ fay jàng alquran boo juddoo di nga ko soxla waaye boo génnee àdduna di nga ko soxla. Sama yaay booy ma leen di laaj ndax yéen daara ji da ngeen fay nekk tout temps di liggéey wala da ngeen di dem ci bërëb yi di liggéey bu daje jotee ngeen daje wala nu ngeen koy doxalee ndax tout temps yeneen ci daara bi. Ndayu daara yi dañ leen a jox kaye. Jox leen par ñetti weer la nuy daje. Bu nu laajee ñun ñëpp dañuy daje suñ dajee sëñ Mbaygee bëgg Bamba mu ngi nii toog dañuy ñëw ndayi daara bu ne jël sab kaye sukk ñu wet si ko sëriñ daara yi. Sëriñ daara yi nag di ñu gore ñu baax. Ndax ban ko tàmbalee di leen ko dénk danoo ñëw fekk li ñëpp bokk ñu di leen laaj doon am di ko def di leen laaj doon xam am di ko def fun xam. Biñ ko defee ñoom ñu ànd ak seen ngor def ko nag fu ñëpp bokk. Fu nu egg si négé ni rek sëriñ daara yi ñu fa eggal. Fu nu egg ci liggéey bi rek ñooñu ndax ban ko laajee jox leen ko su leen neexoon ñu def ko feneen. Waaye dañ koo yëkkati seen ngor seen diine teg ko foo xam ne seen ngor seen diine teg ko foo xam ne ñëpp a koy bokk di ci gis seen bopp. Kon ñun mënuñu leen a fay yàlla mi leen di fa teg ñu jàngal alquran yàlla na leen fay. Képp koo xam ne nag sam xel a ngi ci te nga bëgg a bokk moom dañ lay jox numéro téléphone bi rek. Boo bëggee barkeelu ci foto doo ngay paan am na. Soo bëggee barkeelu ci togg lu ci ne nag dañ ko wutal njiit ku ne ca bopp ba. Waaw lu ci ne rek am na poste boo nekk. Ci waañ bi dañoo ne ci waañ bi waaw dañoo gérer foto. Waaw ñi ne ci waañ yi soxna Matigé moo leen jiite ci wàllum togg gi. Ñii ne ci Fodd Mate am nañ beneen ndayu daara bu samp fee. Yàlla dogal nañ am nañ juróomi machine. Foofu dañ fiy taalal loxo ñëpp ndax dañ koo bëgg a samp am oto buy jëli yére yi ñuy Fodd di delloo am oto bu yóbbu añ yi. Loolu bëgg nañ ko. Am na ci nag benn point bu am solo. Ci li soxna wax. Maanaam kaye bi. Du pour ndeyi daara ji moom dong. Maanaam boo dee ndeyi daara da ngay boot. Mbooloo topp sa ginnaaw. Mbooloo nga war a am. Ñu topp sa ginnaaw waaw. Ngeen bokk di liggéey. Waaw nga xam ne bu ne ni ma ko mën a waxee rek pour ñëpp xam ko. Man mii bu ma dee ndeyi daara. Bu ma demee ci sama quartier. Ci sama biir kër. Jéeg jafa nekk ñëpp. Dama leen di bind. Alal ba ju nekk ma woote ci ndeyi daara ji su ko defee ku nekk indi fukki dina moom. Waaw bu fay bu weer di téeméer ak juróom fukk bu ngeen dee fukki nit muy 7500. Sëriñ Mbaygee lan la yàlla wax sax ndax dama gis jamono ñu nii am na ñuy aaye njàng alquran ci dong yi sonal leen lool di ñàpp dong yi di ramasse dong yi te man gis loolu ku judd alquran lay tudd ku faatu alquran lay julli ñuy ay julli. Bokk si biiru Seydina Mouhamed gëmul wóoluwunu yaakaaroon ku dul xaalimu Moustapha ñu ne aaye daara foo mën a taxaw foofu si léegi Sapa. Waa kay jërëjëf Sidy Fadila ñëw leen nuyuwaat bu baax di la siyaare waat di amaat mbégte ak kontaante bu baax ci ni émission bi di jàlle di siyaare waat waa bitim réew bu baax a baax. Xam nga daara wala alquran ku ko dund rek mënoo ko xam faw da nga koy dund xam lan la. Bul fàtte ne benn dong moo amoon ci àdduna muy Seydina Mouhamed salaay salaam yàlla yebal benn sëñ daara bu tudd Seydina Jibril alayhi salaam mu koy indil muy jàng yaakaar naa ne fi mu toll nii ku mu noonu alxuraan ak koo noonu ak koo xam ku ko xamul julli ñëpp wala sax ñu du julli ñi xam naan baatu iqra ne mooy jàngal kon njàng moom mokk na moom. Seydina Mouhamed salaay salaam doon benn dong li nga laaj ñi ca moom la tàmbalee woon ak waa dëkkam ñu ne ko yoo fi jàngee ñaa ngi mi amul fi xewu fi da nga koy ba Jibril di xëy di ñu ko jàngal muy jàng di jàngale
dami donga ñu do def amé bir bu yag sa borom ne ko da ngay def pause nak ndax xel day son comme yaram di sonné mu def pause 41 jours wa dekk bi commencé diko rétan diko saboter yalla ji da ko ba yalla ji da ko faté yalla ji da ko bañ 41 jours kër bu maté ba sidina jibril ñëwal war reprendre rat jangama kër ak loolu ci loolé ak loolé ñukay tumal mom la jëk tontu yalla néna wat na ci yor yor xam nga yor yor mom jant bu ne dang la yalla néna musula ba musula bañ tay la gëna bëgg lim la joxon limi bax bax lim lay mujj jox moy gën ñangama commencé wat accélérer wat mu ne ko way sa borom néna nga xamné lim lay jox doon waxi waxi nit ni rek wala xalaat rek wala nan sangara guddi xaju guddi sa experience dikkel la wala yamba wala drok non wax yalla directement inna sanulqi alayka khawlan saqilan lima lay jox lu dis la nang ko xam dafa laaj lu muñ muñ la laaj niti aduna yi rek ak lu meuna doon do ma dal lu muy wuti dekay muñi do ci meuna jot footballeur bi day final tay perte ñu ne ko muñal ba dewen dewen mu ñew gor gor lu war muñat jot ca mbeur mi non election yi non presidentielle non lepp non alquran faaw da ngay muñ man ko am diine da ngay muñ man ko am yalla ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñi muñ ñep ma ngi and ak ñom kon alquran mi ngi non sina mohammed do won ben dong ba muñu doon serign am ay dongoy tuti ñu ne dafa amé ba muñu daara ji bari lool yaatu lool ñu ko da ngay genn dekk bi na xajuñ fi yow mu genn dem madina alquran gi gëna jolli daara yi gëna yok dongam yi amé makka moko alquran ñomi sampi daara di jangalé bu fatina ben daara la waxam ben daara daru arham ben donga mujj gi ay serigne di dem ay donga dem kon ciosanu li nga laaj la la don indil non bu de jamono yu tol wala moment yin wess won ndax nak nit dañi wax ne bala ngeen and ngeen xamanté su ngeen xamanté ci lay and bi am waye du ngeen xamanté mu leen and xayn lolu sa borom mo bëgguna xam def ben xereñte ngir ñu xamanté ngir ñu man ñoba ñu jang ndax ko xamne yow du sam non bañu la mereewu la yaqul la lo tax da la kay samal limi produit sa yi ci noppé ne la amal jëlal ndax dana jariñ aduna bi jariñ rew mi koku ku la jariñ la ñak ko xam nak mo wara nga ne ko do fi jangé wala do genn mbedd mi wala da ngay sol dal forcément wala waro am goom am na ci xalé yo xam dañ city faaw dañ am goom kër ya do nga do xala yaang ci biir kër di am do gom seen kawar na ciok ñak sal dal ñi ngi jang menen jang mur alquran li ni dox ci ay mètre bala kilomètre do nga daara bi dox du ko dox mukk dédé tout sul mom mi ci bi daara gi lan mo koy génné à heure posta jot agn rère mu génné yelwani ko kon mo lay xamalé su ko amon du génn diko yelwani su genn du genn dik yelwane ma profiter ci nuy walé ci baye dara yi xamné ñom seen loxo jot na seen ginnaw dañ ci profiter di yobalé seen dom na bu mu genn na tok ba mëna yobalé waat yenen gono yo xamné seen way jur seen loxo jotu seen ginnaw kon dara mi ngi moderne ndax la da am moy fassiyene genn dugg ci kër go xamné yit tané wala dé kër gi ci bopam tané wala ba paré do nga yi bari ci dëkk bi té ñeppay lek ba sur del wat jangi wat mo sunu serigne sim sifa ge ngoj dafa waxon firilu lañu khairukum man ta'allama alquran wa hallamahu laaj limi firi ñu neko yunus sallallahu alayhi wasallam neena ñi jang alquran diko jangale ño gën mu ne yeen amna ñu leen gën ñepp jaxlé mu ne ah kay bi ngeen jangé bi wacc da ngeen xif dañuy fété ak aliyo yi dugg ci dëkk bi jëlën jox ngeen lek ba naan ba reg naan ba mandi ba mëna ñu toga jangale ño leen gën kon ñoñu xamna lan moy alquran ñoy mom duñ ay dong bu genn du ramasu dong duñ wax ni dong bi kën duggu tv dedet ah kay militaire sax bala ñu ko def nga doon deug deug gi goor mana dem engagé guerre dañ lay neub ci barap di la def lu lepp ngir so genn mana atane lepp dong daara nak bu tole ci jang kën du ñew diko jox micro ba nga kay tala caméra dedet da tolu ci wurus wuni teug faaw di duggu ci tal bi ñukay peutum di lak di dur ay marteau di genné wat di saralat di durat waye sa yu noppé ban est ko ci bis téré bi ko rom bëgg ko
ana imam yi ana serigne sini yakar gi ne bala ma sul diw faw diw tew ro faw ci ñom nak lo may dara kon laaj bi nga laaj lu am solo sidi fadlu way japp na ne lola safaru na ndax ban ci jankuwante ak ñom ban xamne nekete li mënta ñak gëm la gëm ndax ki fi nek tay di njitam rew mi yalla ko yalla sam ndawam la nga xane mo don def lola ba ñu fi xewé ba wa ñeerim gi tay genn dajalo ci pinju señtu ba khatum barakala ñul kukku fess ko del ay tout tank kesse ak baye dar yi image bobu bimu ko setané lam ñëk wax moy señ dar yi deug ak dong dar yi deug ñi ngi ni kérok lañ jéx ramass ci dëkk bëpp baye walu ko mbolem sénégal gëpp kon yaakaane lima wax légui bala andam dal xamanté am ñer jëf señ baye geeri sopp sayyidina muhammad way nak yow ma dama la wax ni yow bëgg cheikhul khadim la la tuddé señ baye jaxata li señ baye gay wax dëgg ngoko nan ngeen def ba taxol poste de santé bi médecin ma fa ku fa ko op nan la fay fajo ak it nan la taxawayo hôpital bi tuddé day jëf señ parlu ñi da nga nan nu jigen ñi def ba taxawal dara ji soxna ci waxna ko legi neena ñet yi dafa nekkon problème ndongo bi ci dara muy lek set fajo ñaar yu ñëk yi man nañ ko ñu ko doon def ñettel bay jafé won ndax nak fajo dafa am ñëk jëggu reuy ñu wara jënd terrain dama né nañ taxaw tuuti né soxna so do fay yalla yalla guddal fanam amen yalla yalla samal ñuko amen ba ay so do fay yu bare am ci aduna amen jaxate jambarango amen tangen bokko mo ko rumbux nak ma am nak mo mag leneen lo xamni li nak suñu borom ñu ko jaglel sama badjan jur ko muy domi badjan ak domi nijaay lolou ngeen demé muy li gëna neex ci mbokk nak wallahi mu dundu ko nak ma dundu ko yalla def ñi ñuy xare ba nga xamni lepp lu mu nekk rek ma nga ca bam ñëwé né ma dañoo bëgg dé dañoo dajalé ba am suñu 4 millions té man duma def dara lo xamni li yëgoko mu bëgg ñu uti terrain wala ko dé yeen li ngeen di liggéey dé kenn du len setan ngeen nan da ngeen di jënd terrain mu ñëw nak en tant que adjoint maire xamné loolu itam nak walu mairie la parce que population communauté bi bu taxawé organisé wu bo bëgg def lu lo xamné li defalu ko bopam communauté bi la koy defal ah il faut na nga leen nak ñëw ngeen nak ci kiko wara def ñoko wara def ñoo fa wara wona tabax poste bi ñoo leen wara jox terrain ma ñëw waxtan ko ak sama nak ñu bax ñu Malick Fall mu ne ma yow lo ma waxe ma def ko and rek agent voyé c'est leen fu ngeen bëgg ma and ak ñoom ñu xotti ñu wallahi ñu yaatu ñoomit ñu ne ah ñeegam nak lé 4 millions la woon dañ ci bëggoon jënté rek nañ tambali tabax mu sori lool ñu soxla ndox ñu def facture 1,200,000 mu ñu wax ma ne ko déedéet du ngeen fay wallahi jaxata ñëwaat ni Malick kay yaa ngi ca kaw ma dem ci assemblée yoyal ma loolu mu dem jooy ko yàlla may ñu ci ndam yàlla ay lépp sa loxo la ko yàlla 6,000 francs xamal 18,000 francs lañ fay wallahi kon nag daara dafay loo xam ne lii tey nit ñi dañ cee war a am beneen gis-gis gouvernement ak collectivité territoriale yi dafa am luñ leen war a jàppalee nag léegi parce que ñoom fii boog Njaareem daara wone na loo xam ne lii bu ko daara ci Sénégal yépp wone woon dañu gën a tee neex a jàppale ñu am problème actuellement boo xam ne dañ koy jooytu nag di ko jooy ministre de la santé dëkk ci dëkk bii nag di doomu dëkk bi dëkk bi am problème mu poste santé bi équipement ci poste santé bi ambulance ci poste santé bi
personnel ci poste de santé Serigne Mbaye ministre de la santé Maricor Maricor ngom ba dafa nek fiñ tol ni ci tej ba xam na koy jalé na ñu ko jalé ba mom day ku bax di suñu jigen té bu ñu sañoon lu ko dal dal mo dal waye nak dañi ñaan ci barke alcorane ah yalla yalla sëñu ko waye di wax ni suñu émission del tew fiñ tol ni waxtu wi xajna nu ah des na nak des na nak dafa dal ni ki mënu ñu ko dag fofu nak dañu ne ba paré di ko ndax nak dañuy woté nak diaspora bi ndax nak ku ne ndiarém né immigré kon nak bayiwu kenn bép doomu ndiarém bép doomu sénégal poste santé ñi ni bo xamné bi yaay daara yi ño ko partout ba tabax lu toll non bëgg ko yok nak bëgg ci def maternité bëgg yok sal biñuy entrer malade bëgg am benen barab bo xamni bi dañ fay installer nak machine yi à laver yi nga xamné ñu ci sante señ dame diop ancien ministre di doom rew mi ma doom dëkk bi mayé ko fa ñu bëgg ko installer bëgg ko tabax manam def fa buanderie bo xamni fi dar ndogo dar yi ci dëkk bi yépp ku tilim fa ngay fa lañuy indi sa auto fa lañuy indi sa ki ant nak auto yi war nit ñi amaguñu auto kon autorité yi wa diaspora ñoo ngi leen di talal suñ loxo ne leen li ci ëppon solo jigen yi day daara yi def nañ ko moy sañc nañ tabax nañ daara gor gor lu nañ ba fim nek gën nañ contrat ben infirmier diko fay te dana dis ci ñun daara mënu ko atta ndax daara jël ci particularité moy do fay ndong bi du fay carte lañ lay jëfël bo xamni bi mom lañuy jox borom daara ji ndong bu febar rek dañu indi carte ñu faj la jox la garab nga dem lool nak man ta yag kon nak ñu ngi tal suñ loxo gouvernement bu Sénégal ñu ngi tal suñ loxo ministre de la santé ñu ngi tal suñ loxo maire Diourbel ñu ngi tal suñ loxo képp kuy doomu Diourbel ñu ngi tal suñ loxo képp ko xamné xii l'islam ñorna la képp ko xamné ci alcorane ñorna la nga ñu dugg ci loxo jërëjëf jaxaté di la ñaanal wër ak guddu fan li tax daamu la li nga wax ci yar so da fay ci jikko ak sa jittu ak sa tayo waye man lima la gëna nawé moy sa buma gesso ci jumaay sa ko andin na la gis waxtu yu juroom yépp yalla yalla yu wërël sa yaram ak njabot gi ak ñepp di ziaré nak Serigne Mbaye Gueye di ko wax Serigne Mbaye fo tollu ci nak jambar la ndax dama nek ak mom ci covid bi bimu février bi février bi amé mu metti lool ci ñepp daara yépp jittal ko mu ñew dima fekk mairie ma yëkëti ay jumtukaay diko jox te ginaaw bi lepp bima ko topaté lepp agat na ci daara kon ñoo koy sant bu baax fofu rek la wax tabarakallah yalla ko yalla sabbu alfan day am luñuy wax amma ma yanfahun nasa fayamkusu fil ard day am ño xane njariñ lan kela bok te di ñewal sen dar bi ci mbar bi te jox dar dal ya jox kala yek di fukki reew mom jox ko ya dong bi fat ndax lele ci dar bi day aga gong ko xamni dong bu ne sa bok lay met way jul du bekk ni dar bi moy gur gur amara bu fajo ci feewal ko sa bi jul du ko sa yek da lo ci kela lan gon ordonnance lan gon man da jigi lu mbon bon 3000 6000 tay buñ ko waccé né soxna yi di soppé xofu ani katanga la soxna soda fay waaw du fal ñepp ñaanal ñepp ñaanal yalla fiyak teur amin yalla fiyak teur yalla fiyak amin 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 waaw li nan ngir bu dé témi nit la fukk ñe gis ngay gis wala ñent ñi ci gënaaw ko sama xarit Serigne Lamine Gueye fofu
Sama taggo nak ki ma jalla fo gis ko yoruk leget soppé alcorane ñepp té foot ma soxna awagee baye fall moko jité
soxna ami jeen def lu am solo ndax wétam mang fa jidé waye ñuy sante suñu yaay adjaratu ndey sila ak suñu yaay bint sila ñu ngi leen di sante di leen ñaanal jaam ndax ñom dañ leena fekkon ñu bootu yaama ami dem ma ñëkkon kër señ malide jeng ak yaama digay manam daara yi dal tay nañu lim waye ñepp mom talal nañ seen waye nak man sama tago dal ma jall tay képp ko am saab ma nga am omo ma nga am odosol ma nga am madar ma nga am kiep ma nga am biw la 30 yi ñing lay xaar ak sama sun numéro téléphone 777 714 9970 képp ku ci bëgg ab lérr rek bo ma wo jot ma ji numéro bu 77 714 9970 di ma jall biir réew mi ak bitim réew fune nak amnon ku fa nek li wër ndiarim lepp fune amna ku fa nek bo démé sambi bo démé jakkel fudi nek ndey daara nga ndey daara bu la gëna jégué rek nga ne ko nan lay def ba bok soppé alcorane dina la tété ba jox la numéro bi wala mu woma ci numéro bi ak ñin ko andal ñepp ñi ngi sant sëñ wa jotaay bi di lay ñaanal jamm sama ni jaay wax nga lu am solo da bi nga ñu jappalé ci pack bi jappalé ñu dox mi ka doli nga ci courant dang ca doli courant yow bo ne ci jotaay bi yaay sangub ya so rek kenn du ko wéddi ndax fim koy jëme fim koy may moy alcorane do nga daal jere ngeen jëf di wax ni jotaay bi émission del tew ñu ko andon ak ndey daara yi waye poste de santé do nga daal fi ci ndiarém ci pokatal mu baara poste de santé bi mi ngi nekk Touba ndiarém ci ginnaw ko ci santa di santat bu baax c'est quand même bokkal plateau bi waye di ñaanal suñu buntu ci cheikhul khadim serigne touba Cheikh Muntaka di ñaanal képp ko xamni ya nga jàngal alcorane di tambalé ci Serigne Diassé ci sé mu mag ma Serigne Moudem mu mag ma di ñaanal nak sama xarit tipo bi nga xamni Serigne Mor Diakhaté waaye dama faté Serigne Mor Gueye man ñi tudd Serigne Mor dama leena bëgg ndax Serigne Mor moy université bu mag bi moy ki nga xamni mo formé étudiant yi formé professeur yi yalla nang ko yalla fayal waaye nak di ñaanal suñu baay bu baax bi nga xamni mo fi joge barki dem resi ci kon na fi len yekete jotaay bi di jox dajé del ter ñak ci téw worul man damay téw yow da ngay téw ñepp dañuy téw.